Salam la famille, j'espère que vous avez un bon travail. Sama gars xaliss wo mais nak tay sama gars yi ki ñepp bëgg ki ñepp fonku jox ko ciir bu kawé kawé tay dafa melni dafa daanu muy jëjja tay muy jëjja melni na dafa daanu bu xalanku ndax fi nga xamni dafa lay sentu matrios nekkul fofu jëjja borom jikko ju bax la nit ku ñepp bëgg la nit ku ñepp naw la mais nak tay nim comporté wo vraiment du comportement bu bax comportement bi jëjja amé tay mom ci keneen lañu doon sentu mais pa jëjja ndax jëjja comportement bi mu wone ci série bi yiw ak dal gi wër ko manam may mu gis ni du ko juger sa nga xam ko te bo leen xolé jëjja dafa juger ki nga xamni modi matrios te xamago 100% japp ne jigen ñoo ñu di wër xaaliss la nga xamne seen ko ñu gis rek nañu jima am ci mom dara donc ne matrios amna benn jaar jaar bu négatif moy kan ni fim jaar xaaliss mo tax mu dundu yenn metti dim dundu wala sa xarit bu bon na xarit mako don commencé muy dugunte goor ñi di len engé seen xaaliss ba tax problème yépp dal ko mais nak ki nga xamne mo djéja dafa djum mom ci li nga xamne ci non la caricature ki nga xamne mo matrios la matrios amu bop intention ci nga xamne ci mo Omar Diagne intention bi am ci Omar Diagne moy yermandé ak mbeugël ak tiofel bo xamne ci ko ëmbël ngir lim nekk ni ko xamne ci na am xelam dafa matadi pour l'instant lolu la wone jamono jiri mais nak ki xamne mo djéja nak jappé nako nit ko xamne ci ne intérêt mo tax mu top ki nga xamne ci mo Omar Diagne ba tax djéja tay mo dafa daanu sama gaay képp ko d'accord ni nak tay sunu xarit dafa daanu mom may me keur ci commentaire ko ci dekkul jox ko keur blanc donc nek djiamou nit la ko xamni ni jamono ji limi wone ci série bi motax mom la ñepp gëna jox bop mais nak nit ku ne du ñak bes nga def ñumte tay nak ki xamni mo djia pour man dafa def ñumte lu reuy kep ku gis lool nak jox ma keur ci ku gis lool jox ma keur blanc mais ki xamni mo di matrios mom liko dal gis ngeen ne liko wate deug deug moy xaritam bi matrios xaritam bi nga xamni ci moko duggal jeuf ji ñaaw ji jepp gis ngeen ni mi ande ak jabaru modou diagne mi ngi and ak mom teewul mi ngi gën ak modou diagne ci sous di dund ak mom lu neex yimut ci lool mais gis ngeen ni mi yaq jeuru matrios bi motax jigen da nga wara baye xel carrément ni lay conseil ci sa aduna ñu lay conseiller bon di la conseiller négatif di la conseiller nga dévier sa yaay di la conseiller nga dem bëru ci appartement di tiaxan ak goor ñi heure buñu gennaté ñi ëpp ñom dañ lay yaq buñu démé sa dér do fa rafet da gis na ni mi yaqé matrios mi ngi xamal jabari mourou dianti né matrios taxawalu kat la fu mu tollu goor ñi lay fréquenté tiaxan yi yépp liko dal 99% moko tek bopam li dal matrios 99% li dal matrios matrios moko tek bopam parce que mo diglu conseiller yo xamni baxul ta xaritam yi mako ko joxon ki lay jox conseiller yu baxul moy genn ci biti di yaqal sa dér motax nit ki boy dund wala dem attaché wu baax baax ñi nga jox confiance ak ñi nga jox sa nopp pour ñu lay conseiller képp ku lay conseiller pour nga takato ak say wajurum xamal ne koku conseiller munta bax conseiller bobu munta bax ci kaw suuf bayal sa wajuru fi ta nga genn nga dem xolé appartement nga nek fa ba sa wajuru fi nga dem and ak ki nga bëgg bu ko lijeenté tim ko faalé baaxul bayal sa wajuru baaxul bu ko digloti ku la bayal sa wajuru wona na tégal relation bu tang war ko bayyi mais wurtu doon lo xamné ci ni relation intérêt la alal wala amour ndax boudé amour mo ni nga wara def moy xol no def ba convaincre say wajur ñu fekk ci sa amour boudé alal dang ko wëra wut wutine waxé ci dang ci mëna jappalé say wajur ndax défena fi képp kuy liggéey say wajur tax kon ku lay conseil lolu xamal ne da lay duggal ci kam mais dul ci genn mais gis ngeen ki nga xéssi nak modi khadisa mais khadisa mom shaytané iblis deug mo nek ci mom ndax gis ngeen matrios jaar jaar bu metti am mom mu taxaw carrément di ko wax ngir lan yaq journem yaq yendom ba tax gis ngeen matrios comportement bi am dundam bi sensé ki sensé immédiatement ba bëggul lulul baye yenn bi dem donc nak baye yenn bi dina xaw compliqué trop ndax Omar Diagne nim ko waji nim ko préparer ak réaction bi am ci matrios pour mu baye ko mu ñibi dina xawa jafé trop bo xewé sax scandale man nafa amal ndax Omar Diagne man na yingu wat à tout moment ndax matrios ni bëgg ñibi dafa ñaaw amana sax djaja bu ñu wéx gis comportement matrios li tax mu bëgg ñibi bis bu ko rakam bi expliquer dana tax mu xamne carrément matrios mi du ko bon te du ko xex ni ay tiaxan moko bolé ak xex ni Omar Diagne ndax bu xamé né carrément ki dafé ñëwoon uniquement pour yenn ci ngir dalal Omar Diagne yaa wax ko wax du ñaaw ji ba tax mu bëgg quitter lepp dem bu doon ko xex ni intérêt moko fi indi ak lu ko yaay djaja mëna wax du tax mu bëgg bayyi jotaay bi né day ñibi wat mais nak nitu kersa la nit ko am lu muy bañ na nit ko am lu muy rouss la do té def na erreur ba dugg ci ni mo tuddu mais gis ni na jamono ji mi ngi koy regretter carrément sama gaay yaa ngi sama gaay benen inshallah bu len fatte like video bi amna ci solo da ngeen wax ma seen gis ci commentaire jeja tay daanu na wala daanu wut keur rouss ou bien keur bala jaay ni sama gaay benen inshallah.